maire yaa ngi dem ci gaal yi paa yaa ngi dem ci gaal yi xale yu góor yi moom waxatuma seen wax ñëpp ngi dem man mii di wax yow ni la 5 bi laa waroon dem yàllaa ko doon. Diomaye Faye day li ma ko xamee mooy ni ñuy def Ousmane Sonko laa ko xamee néewal doole mu ko néewal doole. waaw maa ngi lay ziar Ablaye Ndiaye la. Abdoulaye Ndiaye ñu ñëwoon fi ñu waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi ci wàllu politique ñu waajal élection présidentielle 2024. waaw xanaa di ñaan yàlla fekke ko ak jàmm rek ñaan yàlla ñëpp génn watu ji ci jàmm ñibbi si jàmm ki nga xamante ne bi moom lañ jàpp ni moo gën ci réew mi di Ousmane Sonko yàlla fal ko ci jàmm ak salaam waaw loolu daal mooy suñu gis-gis yi ñëpp waaw parce que jàpp nañ ni réew mi fi mu toll tolluwaay gi métti na métti boo xam ni moom rek lañ yaakaar ni bu ñëwee mën na am changement bi ñu gënal waaw. Sonko gis nañ mu tànn ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ngir mu nekk plan B boo ñu doon wax Bassirou Diomaye Faye moom mooy kan lan nga mën a wax. waaw Bassirou Diomaye Faye mën nañ cee wax tuuti xëy na du bëri mais mën nañ cee wax tuuti mu nekk koo xamante ne bii nii ñu ngi seetaan ay discours am ci lu bëri fanee ci ginnaaw rek maa ngi seetaan benn vidéo muy wax ay jaar-jaaram ak ay tolluwaayam parce que nee na bi muy nekk xale daa fekk ay magam ay soxna la amoon yu jigéen ñoom ñëpp ñu sëy mu des fa ak yaayam moo daan togg di lijjanti ay dépenses ak ay bari yu bare di ñëw di soutenir yaayam parce que kooku xam na ci ñàkk kooku kon bu toogoon tey par exemple mën nañoo jàpp ni ñi nga xamante ne bii seen loxo jot seen ginnaaw mën na leen taxaw ci wér parce que dund bi metti na ceeb bi seer na diwlin bi seer na réew mi dara baaxul dara doxatul dara maire yaa ngi dem ci gaal yi paa yaa ngi dem ci gaal yi xale yu góor yi moom waxatuma seen wax ñëpp ngi dem man mii di wax yow ni la 5 bi laa waroon dem yàllaa ko dogal waaw di bàyyeegu ma nag. Bassirou Diomaye Faye xam na ak ñàkk loolu est-ce que raison la parce que Macky Sall mi nga xam ne moo jiite réew mi dañuy faral di wax ni yaayam sax jaay ko ci xam loolu jàpp na doy na rek ngir nit mën a non doyul parce que kenn ku ne ak habitude am xam nga àdduna moom ñëpp mënuñoo bokk yam waaw parce que kay bu ñëwee mel nii xëy na peut-être yaakaar rek la ñuy demee parce que même Ousmane Sonko xamuñu ëllëg lan mooy xew mais am nañ ci moom yaakaar waaw parce que yàlla rek moo xam li xew ëllëg mais am nañ ci moom yaakaar waaw. jamono jii boo amoon message waaw ndaw ñi may seetaan boobu amee lu ma leen di lancer mooy ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom Macky Sall ëppale wuñ ci dara lim fi am rek lañ ci am lim fi am rek lañ fi am nday ak baay la fi am ñu am fi nday ak baay jabar ak doom ñu am ko fi kon ëppale wuñ fi dara yaa ngi dégg xale yi nañ dem jël seen i carte d'identité tànn seen i wote bu élection yi jotee ku ne dem votel ka la neex waaw loolu mooy message bi. li ñu tëjee gis nañ xale yi ginnaaw bi ku nekk di daw di jël sa carte d'électeur ba ñu bindoo ba pare ñu gis fële ci ndam xale yi dañuy wax ni mat na semaine yi ñu koy baagante lan nga jàpp ni moo waral lu ñu mel. waaw peut-être loolu cuune état la rek cuune état la rek parce que àdduna nit ñi kenn mën leen a tënk ci dara parce que nit ki boo ko wutalee carte d'identité bu ko waree jël pour man war nga ko mën a jox facilement loolu la mais du leneen. ban yéen ñi nga xam ne transporteur ngeen yan jafe-jafe ngeen di jàppante. bon jafe-jafe ñuy jànkonteel ci dëkk bi bare na parce que par exemple tey booy xool tali bi même kilo fi dëkk sax xam nañ ni dëkk bi benn tali baaxutu fi benn tali baaxutu parce que ay oto lañ yor di dox ci tali yi xam nañ ni benn tali baaxutu fi bare na loo xam ne mi ngi am ci dëkk bi nit ñi ñu ngi koy xam mais mënuñu ci dara xoolal fii bi mu tawee kenn mu amul fooy jaar oto yi dañuy mujj obligé ñëw ba ci buntu kër jàmm ngay teg fii oto toj na fi quartier oto yàqu na fi lu ne dal na fi oto tig tali bu bon moo ko teg mais nañ dimbali chauffeur si bu ñu bëggee chauffeur si toog liggéey nañ dimbali chauffeur si parce que dëkk bi métti na métti boo xam ne benn client amul fee si oto yi seer na beneen bi tali baaxul te li yàq oto yi mooy tali bu bon waaw. lan nga jàpp ba politique nga jàpp ni état moom la war a teg ngir jëmale ci yéen ñi nga xam ne ñooy transporteurs yi ak chauffeurs yi ba saafara jàngoro ji nga xam ne yéen non état moom li muy doxee ak ñun mooy du ñu duma chaque jour noonu la état doxee ak ñun parce que permis yi mu ñu wutal amuluñu benn njariñ permis boo xamante ne bii boo nee ko nii mu damm ah nga dem ñu le da koy changer fay ci 10 000 francs kooku ban njariñ la ñu amal permis amuluñu benn njariñ lekk suñu xaalis la bi nekk ak di ñu duma di ñu not loolu rek la état doxee ak ñun amul leneen. moom tarkala sonn nañ trop surtout si dëkk bi ñu nekk Touba ñun chauffeur yi ñoo gën a sonn ñu waaw dara doxut dégg nga kayeen bee naan ceeb beeg diwlin bi ñun ñëpp loolu laal ñi ngi bëgg a dee pièce détachée fi ñu toll mënatuñoo jënd moteur 350 000 400 kay yëpp ay 200 francs yu kenn xamul te lii di bëgg a yàq sa organe boo defar tey bu subaa mu yàqu dara réew mi dara ndox fi waaw bu dee parrainage nag moom jurul wax man Sonko laay parrain man parrainé wu ma Amadou Ba parrainé wu Macky Sall Sonko laay parrain waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah Bassirou Diomaye Faye lu laal ci Sonko daal naa la parrain est-ce que xam nga ki ngay parrainer. xam nañ mooy kan kay ne moom la Sonko décédé pour nuñ koy waxeeti numéro 2
n'est-ce pas waaw ñun moom lañ xam moom la ñu Sonko booleel moom la ñu prene Amadou Ba nag ñun defuñu moom man bokk prene wu ma ko prene wu ma ko Sall prene wu ma lu bokk su ma sañoon daal système bi dafay jógee beneen système ñooñu depuis indépendance ba léegi benn système moo fi dox ñenn ñooñu yilif di def li leen neex lu am ñu lekk ko faale wuñu askan wi sonn nañ parce que yërëmuñu askan wi ñen buñ sañoon nag beneen système la ñuy indiwaat boo xam ne dañuy yërëm askan wi xool ni réew mi doxee ñu toog teg ko ci yoon justice beeg lépp ñu teg ko ci yoon waaye fi mu toll nii moom vraiment réew mi moom dafa kalew tiré na plan mi doxut waaw waa réew mi ñi politiciens yi ñu ci àll bi di wax seen wax waaw réew mi dara dox fi moom yàlla foo naqari egg na fa ci lépp nag domal yi ma xam yi ma xamul ñëpp ne ñoo koy jooy yi ma xam maa ngi koy jooy yi nga xam comme yu si mel dara rek naqari rek mun ko pees moom daal naqari ba fa fu naqari dem fa la yem waaw lu ñu indi lu jàmm nag moom lañ bëgg noonu jàmm lañ bëgg moom lañu ci lañ dox lañu wax xasuñu kenn boddiwuñ kenn waaye daal bu dee naq ak la réew mi ngay laaj moom man sama paar bopp naqari la ci man am naa jàmm nag waaye mënoon naa gën a neex waaye mënoon naa gën a neex waaw mënoon naa gën a neex maanaam gën gee neex nag mooy maanaam lépp ñu teg ko ci yoon ak dëgg ku am dëgg ñu jox la dëgg ku tooñ ñu xam ne da ngaa tooñ ba nit ñi xam waaye nit ñëpp xam ni tooñ amut nga jël doole te ci kaw nit loolu du neexalum réew xaw ma ne ku yore ak ku yorul waaye loolu moom neexalum réew comme mu mel ne si wàllum politique yaa ngi wax diggante ki nga xam ne nii saa su ne ñi ngi gis ne dañu koy néewal doole muy Ousmane Sonko xanaa xamu ne man lu may naqari ci réew loolu la man fi ma toog nii kenn defal ma dara ci réew liggéeyuma ci sama doom liggéey xaw ma li ak administration xaw ma ci dara xanaa dégg laa ci am sama bopp man lay xëyal di wàcc sama bopp samay doom lañuy def seen bopp lañ koy defal kenn defulu leen dara kon moom réew mi yaakaaruñ ci ko lañ defal noonu lañ ci bëgg liñ ci yaakaar mooy maanaam jàmm yow dañoo boole doole réew doole nit ñi ak seen alal seeni koom jox la yërmande war a am loolu yërmande ne di gisatuñ ko jël alal je di ko def sa bopp jël jàmm def yemal sa bopp loolu nag wax yàlla moom métti mooy naka réew mi Ousmane Sonko moomu nga tudd jël na ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ngir boole ko si parrainage bi ñu war leen koo teewal fi nga xam ne mooy élection présidentielle seen parrainage bi may laaj loolu loo ci xalaat ak est-ce que xam nga sax kuy Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye day li ma ko xamee mooy ni ñu def Ousmane Sonko laa ko xamee néewal doole mu ko néewal doole te daa bëgg ku baax donc ñu néewal ko doole loolu laa xamee Bassirou Diomaye Faye waaye bu ma gisul télévision mosu ma gis ndax am nga si moom yaakaar ne kii jàpp nga ne daal buñ ko joxee réew mi saafara jàngoro yu bari war naa mën a saafara c'est normal loolu moom am naa ci yaakaar ndax réew mi li ko yor population bi la population bi Modou Kara Seck ñu ñëwoon ngir waxtaan ak yow ci jamono ji jafe-jafe yi nga xam ni réew mi ñu koy jànkonteel rawatina ci pencum ci géewu politique bi ban gis nga ci am ci rawatina élection présidentielle yi nga xam ne ñu ngi koy waajal waaw xanaa ginnaaw bon sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal borom dëkk bu sell bi nga xam ne fi lañ nekk muy Touba Cheikh Ahmadoul Mountakha Mbacké Bachir sun borom guddal aw fanam lool wéral ay cëram ban naa lim naa na liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu yeggale ko noonu lañ koy ñaanalee suñu jàmbaar ji suñu bënd Cheikh Rafal si am di Modou Mbenda di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko may ko ak wér ban naa lim naal mu yeggale ko sagoom ànd ko taalibe ak njaboot yëpp barke Serigne Touba Cheikh Ibra dëkk bi nag moom fu mu toll nii moom jamono ji mituwaay bi moom foo ko takk weesu na ko ndax lépp a seer ñun Touba gi ñu nekk rek coono bi ni nga ko yéegee yaakaar naa benn dëkk yéegi wu noonu ndax ndox mi manqué goo xamante ni foo dem jigéen ñi root nañoo root bay bëgg a dee guddi ak bëccëg 3 heures 4 heures la jigéen ñi jóg ngir lijjanti am ndox moo xam ne buñ xëyee man ci suturlu man cee togg man cee naan kon mituwaay bi moom yaakaar naa ne bu dee miti jàpp naa ne Touba gi la gën a miti kon nag waxantuma yeneen réew yi wàllum politique bi comme ni ko ñëpp waxee rek jamono jameen noo xamante ni mënoo xàmmeti ñiy wax dëgg ak ñiy wax loo xam ne ni nekkul dëgg jaxasoo boo xamante ni daal kenn mëntu koo comprendre waaye nag ñun moom lépp rek ñun sëriñ bi daal lañ àndal ñun daal sëriñ bi lañ àndal sëriñ bi la ñuy déglu sëriñ bi la ñuy jëfal li ci des nag la xam ne mooy wàllum àdduna moom ñu ngi ci nag mënul ñàkk ndax doomu aadama boo nekkee ci àdduna lii xew faaw da ngay xew de ànd ak moom dañuy ñaan yàlla ki nga xamante ni moo fi nekk suñu borom jëlee ko fi ci jëlin bu rafet keneen ñëw ku mën a lijjanti pexe jaam yi. gis nañ parrainage bi commencé Pastef tabbu ab candidat wam
Pire ñu tabb seen candidat APR. muy benn bokk yaakaar tabb seen candidat ak parti politique yu bari yi nga xam ni am na ñu déclaré seen ay candidature ban gisin nga am ci candidat yooyu lay présenté wu. waaw bu candidat yi présenté wu moom àdduna moom naka jekk noonu la mos di doxee ndax leen looy jëlee loo nit dara boo fay jëlee dara da nga fay teg dara mais nag ñun moom suñu candidat mooy Bassirou Diomaye Faye moom la ñuy parrainel kon ku ci nekk ñun bari na tubaab boog ñoo xamante ni moom la ñuy parrainel du jëm moom naka tax ñu di ko parrainel jëmmi président Ousmane Sonko. mais loolu tamit est-ce que doy na rek dañuy parrainel. waaw ndax dañu ko joxe. Ousmane Sonko mooy suñu leader te ginnaaw yoon mi ngi ci teg loxo ci moom ci loo xamante ni kenn xamul nu mu demee wax ne amul bopp amul genn di jëfi yoo xam ne jëfi politique ak jëfi doole rek ci lañ ko teg ginnaaw nag moom la wóolu ba teg ko suñu kanam ne ànd leen ak moom ñun ci loolu rek la ñuy dox. ba ñu doon wax ci Bassirou Diomaye Faye lan nga ñu mën a wax ci moom. Bassirou Diomaye li ñu xam ci moom de bariwul ndax amuñoo moom benn relation boo xam ne tax nañ jaxasoo ak moom te kul xaq kaana mu looy wax ci loolu la doon loo xam kon nag li ñu xam ci moom mooy gis nañ ci moom maanaam nu ma ko mën a waxee ci wolof sax personnalité boo xamante ni am nañ yaakaar ci li tax Sonko jël ko teg ko ci kanam ne ànd leen ak moom am na lu ko doy ci moom ba tax mu teg ko suñu kanam ne ànd leen ak moom. man message nga am booy wax ndaw ñi lay seetaan. waaw ndaw ñi nan li ma leen digal mooy nan ànd ak yar ak i teggin ndax doomu aadama loola yar ak i teggin mayut leneen du la ko may xeex bi xuloo bi amul njëriñ lu ñu yàq lu ne suñu alal lan yàq ndax tey ji buñ xeexalee Ousmane Sonko yàq lu bare boo liggéey bu fi Macky Sall jógee Ousmane Sonko toog loolu mu yàq lépp suñu kees lay jógewaat suñu poos lay jógewaat faaw dañ koy defaraat buñ yàq amul benn njëriñ lii fayee dajee fu la ji mooy ñoo moom suñuy carte ñoo moom suñuy électeur nan xaaru bis ba jotee ñu dem defal ko ki fi Ousmane Sonko teg mu jël réew mi ñu nekk jàmm li xew ci arrondissement Ndam ak rang bu gudd lool daanaka léegi mu toll ci ay bis gone ya di wax ni 6 heures la ñuy yeew wala 4 heures di fa dem ngir jëli seen ay carte électeur lan nga jàpp ni moo waral boobu yéexaayu liggéey bi lépp xam nañ ko rek ci wàllum politique dong la tegee ndax su fekkante ne tegoon nañ ko fi ñu ko war a teg pas 2 jours 3 jours kenn ku ci nekk mën ngaa jot sa électeur mais nit day yeewu 4 heures du matin 3 heures dem rang ba 10 heures 11 heures ñu ne pause nañ dem nekk seen i bureau nekk si lu leen neex ba 3 heures 4 heures ñu ñëwaat def benn temps bu ndaw wàcc dem ñibbi ñu bari dañuy xëy yeewoo seen kër 4 heures du matin ñëw rang fa ba 17 heures 18 heures te doo jox sa candidat da ngay ñibbiwaat kon loolu lépp ci wàllum politique mais su fekkoonte ne loo xamante ni loo xam ne lu jëm ci président Macky Sall la du demee noonu ndax gis nga fi mu dem ñi nga xam ne ñoo ngi koy prenel di ko defal ay équipe fu ñu yegg du am benn problème